mbëggeel dem na bàyyi ma sama soppey fàtte ma xamatuma lu may dee xamatuma lu may dee ñun ñaar ñoo waxoon dañu nobante kon mënuma gëm ni yaa dem bàyyi ma fii man mënuma gëm ni Oustaz sabara le sawa ma ci mbëllaxi moom alaaji daaw ah looy daw mi ngeen laaj seen men yéen laaj ma ne naa laqati ko dajeeg yéen su ma jaaree nii ngeen men lu jaar nii man a xaama jaar fa ca des ngir dajeeg yéen ma jaaraat nii far ñu ça c'est ay nafiq yow ñun ñi li la topp guddeeg bëccëg ndekete yow doo nitu dara ah yow nit naka lañ koy yónnee ni ko demal nga defar ab sëy nga di fa yóbbu guro ah loolu dafa nga ne dëgg la loolu yëpp lu am la waaye nag daa am li tax ma am ah lu am la waaw comme que mii moo ko dencal jaas mën nañ koo régler sans jaas yow laay waxal dencal jaas mën nañ ko régler man ni mën nañ ko régler sans jaas dencal jaas fii Ndakaaru la du Fuuta de am buusee boo fi génnee jaas dóor ko ni dan lay rey wala lu tëj la ci kaso bi dugal jamono yaay booy taxawal nii yow taxawal nii taxawal la dencal bi way yaay booy yaay yow yamal yow loo gis lu na rek xamal la lool yamal alaaji daaw de ma ci mbalax daaw woon lu leer laa lay wax kenn du la sama jabar mag laa waaye sa jabar mag woon kenn du ko laal waaw woon ni laa wax kenn du ko laal fii laa wax kenn du ko laal fii amul cuuraay boo fi daanoo doo jug way amuñu ku nu may cuuraay way dégg nga loolu wax fii lu foto de bu ne nii rek ngeen foofu jaas yi yéen mënoo leen bàyyi mbirum jaas yi waaw diwal fële nga ne lan la affaire bi dafa am erreur bu ci am ban erreur loolu laa lay bëgg a expliquer waaw xam nga yéen da ngeen a juum te bàyyiwu leen ci xel ndax bis bi ngeen may wax ma dox affaire bi am na lu ngeen ma ci nëbb loo xam ne leeralu leen lan la erreur mooy ndake Maimouna Seydou fase na ko ñetti yoon yooyu nag comme yàlla dogal na mu am ba ma waxtaanee may ba mu leer ma ne noonu la demee il faut na ba de sawdi ko il faut que jëkkër dugg ci moom ba noppi te gis naa ay nit ñuy yoot di ko bëgg a takk te buñ ko takkee dootu lañ ci jot ma ne nag naa teg sama stratégie en tant que ab oustaz takk ko su ma ko takkee nga xam ne dama daan curux rek rocceeku waaye day gaaw du yàgg de du yàgg roof la ak roofeeku su may roofoon nii rek dama naan roofee da génn rek après Seydou roofu affaire ba jeex waaw d'accord loolu mën na nekk waaye nag roofu rocc mooy da ngay takk takkusaan timis nga fase loolu man sax il faut mu sëy loola moom il faut nga bàyyi ci mu xel xanaa danu yàgg waaye sëy moom dana am moom kenn li ñuy xalaat mooy ñetti weer mbaa ñetti at mbala ñetti semaine wala ñetti fan loolu moom mënu nekk man neex dugaluma maanaam lu mu neex du ma fa toog loolu moom bu dee loolu mënu nekk bu fekkee ay jaase yooyu sax da ci génn man naa ko fa bàyyi déedéet kay rek ñu waxtaane ko dugal dencal xam nga ñun amuñu problème waaye lépp nañ ko waxtaane man yooyu yëpp xaw ma ko woon delloo sëy rek laa ci mënu ma leen koo wax waaw ndax moom may taxumaa jóg dama ko bëgg dimbali
yëguma ci moom genn bànneex dama ci jàpp rek ngir mu jotaat jëkkër. baax na léegi nag la ci des mooy yéen ay financé tak. financé lan yow li ma la financé ci xaalis yow laaj nga ma fi xaalis ci rab laaj ma fi ay xaalis lu ne sarax lu ne yow laaj nga ko barki démb laa la jox 300 et quelques mille xanaa man maa la jox may gu njëkk yow waay yow. ah baax na mais lee moom. baax na dégg naa la. il faut que léegi kon. du yàgg waay yow du yàgg gamal waay mi ngi bëgg a yàgg. mag bay gis nga kii li muy wax nii kii bu kase ba dugg du génn laa la wax. bàyyil gaaw a génn jaas. suma jabaru mag la. sa jabaru mag wonni na takkoon na ko fasal na ko ñetti yoon keneen di baara so di nga bëgg ko dóorub jaasi. suma jabaru mag kii du ko laal soo laa wax. jabaru mag bu ko fasee nag kenn du ko laal. jaaral nii laaw daw nekk numéro bii de xaw ma ko sonal rek. allo maaleykum salaam. yow Seydou mënoo maa sarax ngir yàlla ak yonent bi nga bàyyi ma yow Seydou. yow Seydou numéro téléphone boo jot rek woo ma ci yow yow mënoo maa bàyyi ngir yàlla ak yonente bi da nga xam ne maag yow jeex na nga ne lan loolu taxu laa woote kon lan la kan gàllaaju man yow Seydou kon yow loolu moo tax nga jël sa téléphone di ma woo naan ma ko bay nee na daf la bett yaa gàllaaju ci néeg bi xam nga Seydou lu ma lay yëgal man su ma doon def lu bon du ma bàyyi ba tas ak yow naan damay séq dara ak sa frère yaa ngi dégg sëy naa ak yow ay at su ma doon def lu bon kon lu bon loolu yëg nga ko ci man bu yàgg yaa ngi dégg yow dimbali ma may ma sama jàmm Seydou man ngay wax nga ne waa daggal paas ñëw Seydou daggal paas nga ñëw nga fekk ma Dakar maa ngi lay xaar yow loolu ma ko fay bu la ko waxee war nga koo gëm yow laay xaar bu xool Seydou danga ko def tey ci ngoon yow bul xaar mu fanaan def ko tey ci ngoon yow ka mooy caga Seydou man Seydou maa ngi yow ba ci caga yow dama allo moo ko bay sax su ma ko woowee téléphone dama koy may lu ko neex su ma ko woowee téléphone billaahi dama koy may lu ko neex waaw moo ko bay mais ñemewul yàlla moo ko bay mu ne daf ma bett ci néeg bi ma gàllaw yéeg ci sama kaw waaw moo ko bay mi lu tax mu bon xam lu bon ni ñu koy defee ma ak Seydou naan moom Seydou mën na laa jàng ma ngay saarooy de moom boobu di nga waykat boobu di way konatu defal nànk dama nekk di liggéey. yow waykat boobu laa lay wax kay way konatu moom boobu la. xanaa déggoo maa ngi liggéey mais ma tuuti ma connecté téléphone bi ak montre bi xanaa xamoo lii tactile la dernier cri. ay montre bi daa rafet sax li mu xanaa war naa cher bi. 50 000 laa ko jëndee. maa xam waaye yow moom boo yow tamit na wax dëgg yàlla montre buy kii rek nga dem jënd ko 50 000 xanaa xamoo ni facture ndox bi courant bi kenn fayagu ko. danga may fonto wala kan moo doon fay facture courant bi fay ko.
yaa xam kenn xamul fu dugg foofu connecté ko. waaw naan la balaa taay bee seen. mais yow xanaa defoo si lu ma la sant. loolu la. ani pënd ko jinjeer bi. oui dama koo fàtte indi ma daw gaaw def ko. teel baax na. doy na sëkk baax na. kenn mënu laa def loo nga def ñu la sant. teel sa ataaya. doo bàyyi rek may ma allo. waaw be noo def. yow nga si jàpp. man maa ngi siy gërëm da nga wér non bàyyi ma ñëw maa ngi ñëw wétali non def ma dara dama doon génn nii sax ok waaw si kanam. waaw ku la loolu moom. loolu la jël si ku may oo. waaw nga am xarit bu tudd bee. est-ce que dama dugg si mais say lijjanti yow lan ngay lijjanti si ku may oo. waaw damaa xam ne yow maa ngi lay attaqué. samay bagage laay wax an sama yére fan laa ko teg wala jël ma sama yére tegal li nga dama war a jël ma sama yére dafa lu gaaw jógal dama wër ma sama yére dama war a génn léegi ah nekk fii di wax rek kenn xamul lu mu bëgg nekk loolu def ñu mënuñ la toogal lu neex fàtte ko ba tuddee. waaw moom boo yow tamit kii woo la rek nga naan dangay dem. voilà mais moom teg sa ataaya nga naan Mounass Mounass may jógal maa jàmm la yow Mounass jógal ni lan la yow gars yi may dama invitation nag may Mounass waa jógal ay Mounass maa jàmm la may maa jàmm may lu xew gaawe ma ay Diongoma sama dund gi dee moo ma ko gënal. lu xew maa jàmm. billaay bu xaru dagonoon ma xaru tey. déedéet. sama ndeer bi yëpp yàqu na Fuuta. am Maimouna indi Maimouna ñëpp man la ñuy waxtaan. lu xew ma ko pay daa dem Fuuta. ma ko pay téléphone am la jël woo Seydou ne ko daf ma bett ma gàllaaju ci biir néeg bi ñuy def naka su dul noonu. te moom moo gën a xam ne loolu du dëgg ah Seydou nee na man cagalaa damaa yore sama carte nekk ci këram gi di dugal góor ñi di génne góor gi ne ci lu ma neex Seydou war na ma wax loolu te ma jur ak moom ay doom sama doom yi bu ñu yegee lii fan laa jëm ah dafa ngay lii rafet na moo ko pay lan laa ko def ah. yow gàllaaju bu ñëwee ci néeg bi cuuraay ay rabam moo ko fi indi ndax moom aw rabam cuuraay la bëgg nga taas sa cuuraay romb ko mu dugg fi kaa boobu yëpp passé woon nañ ko ma ko pay di yee fitna ak saytaane ak fii pa di woo Seydou fii ba Fuuta nga xam ne lu ci kenn yéeg rek dëkk bépp dinañ ko yëg ndax ñoom ñëpp benn lañ kon ma ko pay lii la def xam nga lu ma bëgg nag nga fomp say rangoñ feral ko ba mu fer gis nga pesum kanam boroom ma koy fajal boppam jógal ñu dem ci Maxu Pay ndax gis nga Maxu Pay nag wax ak moom jot na jëflante ak moom jot na jógal may jógal soo say daal ñu dem na say rangoñ fer jógal Maxu Pay duñ ko bàyyee noonu tay mu seet Maxu Pay dëppul sax Maxu Pay waaw Maxu Pay waaw. génn na kookan la. xoo ma ko soo ñëwee di nga ko xam
yow yaa yooyu di yoot yow maxu pay li tax nga bon yow maxu pay may mii soo ko xamaloon lu ñaaw sax war koo bañ a wax sàkkamtumaa nag ba nga ko xamalut yow maxu pay kër may gii nga xam ne bu doon benn guddi sax neexle nga ko fa wala ñaari guddi nga woo jëkkëram yàq ko ba jaratul dara yow maxu pay yaa bon te yaa yées te yaa xam ne ñuy bone yow maxu pay ku la ragalul ku ne ragalul yàlla yow maxu pay wayu nga tukkatu yàmbaa nga naankatu sàngara nga te foo toll di wax nit ñi wax ju ñaaw yow loolu fa la tege yow war ngaa woo Seydou fii ba Fuuta ba yàq may lu mel ni xeme ba may jaratu fa dank mbu njëkkeem yaag gorom yaag mbokk ñoom Seydou kenn nawlootu ko maxu pay yaa ñàkk jom Diongoma may ma rek Diongoma may ma maxu pay man dama lay laaj lenn rek sa diggante ak yàlla yow maxu pay xam nga lan moo di tuumaal doomu aadama maxu pay xanaa xamoo ne tuuma mën na tax nit xaru ñàkk bakkenam waaw loolu dëgg na ah maxu pay yow war nga mën a jël sa téléphone woo Seydou ba Fuuta naan ko mag gàllaaji dañoo séq lenn yow ma yaakaar ne li ma la wax ci biir kër gi yow dugg na ci sa biir bopp bi nekk yow li ma la wax danga koy jël sànni fële léegi nag danga may déglu maxu pay tuuma gi nga ma teg samay doom bu ñu ko yógee man fan laa jëm maxu pay léegi danga may déglu boo dee tàlli nii ba tey du ma am lu ma la expliquer au moins yow nit nga neex kaa waxal ni ma la fekkee ci néeg bi yow ak gàllaajo ku dul yàlla munu koo seede lu ci waay wax leneen lu dul yàlla munu cee wax lu mu xamul te booba mer naa bi ma génnee ci buntu bi laa woo Seydou wax ko ni mu demee yépp ngir gàllaajo ñibbiwaat léegi nag bi ma demee ba sama kër gàllaajo wax na ma li xew xel nangu na ko ndax cuuraayoo ko fa dugal ah yow waxi gàllaajo nga mën a gëm mais man samay wax mënoo koo gëm man dama laa woon ñàkk fayda man maxu pay ma la woon waaye bi mu waxee ba ma xalaat analyser dinaa xam ne sikk nga bépp sikk waaye nekkoo ci yenn ci lay door a accepter xam ne loolu du am ca bis balaa woo Seydou ne ko nag gàllaajo ñibbi ndax yenn yi wóoru te wax ji sax dem nag jaxase la taxul woon mu jug damaa bëggoon gàllaajo dellu dëkk ba may la jàmm li ya taxoon ma ko mu ñibbi mais Seydou moo la yeex a woo te woowaat naa ko sax moom wax ko ne ko erreur la gàllaajo wax na ma lu xew xanaa kay bu bëggee waxtaan bëgg laa woo mënoon naa woo leneen wax rek yow neneen waaye waru woon a dugg ci loolu bu nu waxantee dëgg damaa meroon te newoo ci yoon ku la ko waxul dalaa ragal te nag man rëyu ma sikk naa bépp sikk waaye rëyu ma tooñ naa la baal ma àq damaa juum baal ma àq mu jeex tàkk waaye yow nang ma tudd maxu pay nang ma tudd yow yow suma xam Ablaye kan dëkk ci mbokk yow doo wax doo fa jar dara yow wax Ablaye kan yow mënoo maa yàq si moom ndax xam ne maa ko bëggatul maa Ablaye kan bëggatul ma man nga yàq ma faa nga ñàkk ma faa yàq laa yemal may xam nga àdduna moo tëddee noonu tere mu të da ngay bàyyi mu gis dama laa tere ba sonn ma gis dugg bee génn bi bari su ma gisee leneen damay wax yow maxu pay doo wax yow yaa tax ma dugg une semaine yàlla salle de karaté yow waxal maxu pay laal ma wala nga jige ma yow waxkat bi yow dangaa war a bàyyi nettali yow bàyyi nettali nga war a bàyyi yow nettali ba Sénégal ak Fuuta nekk ci problème fi nekk ci kaa bu rëy yow bàyyi nettali nga wax a wax ba xooyu ko kii maa ko bañ waaye sama mbëggeel dem na bàyyi ma sama soppee fàtte ma xamatuma lu may dee xamatuma lu may dee